ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb lépp luy actualité te bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre di ñuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne lépp nag ci wàccaayu vers le 16 février arène nationale ak Baye Ndiaye ak Albourakh Events Production muy journée bu nga xamante ne bi macha allah journée bu spéciale la ndaxte grand combat Ama Baldé ak Franc loolu la doy na bis waaye ñu teg ci ki nga xam te mooy Bulldozer ak Ndigal Nandi Fall Ñang Mbaalo ak combat yi nga xam te ñi si biir ñëpp tey nag ñi ngi fi nga xam ne mooy Malika seeti kenn ku nga xamante ne bi war na bëre ci bis bi muy Bulldozer ci diggante ak Ndigal ginnaaw dégg ngeen Ndigal kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko jëmale ko Bulldozer dañuy ñëw nag jox micro Bulldozer nuyu ko laaj ko fan la toll ci wàccaay bi su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi Bill maa ngi lay nuyu baax a baax di la ziar. Thier maa ngi ziar bu baax a baax di nuyu waa ETDR yëpp di ko dagay programme bi Kandji di ko nuyu bu baax a baax moom nit ku baax ga di nga ñaanal yàgg avancement bu sori di jóge si yoon bi di sant sama ñaari waajur ma ñaanal sama yaay yàgg xale si àjjana yi gën a kawe di ñaanal xam nga paa bi yàgg fii ba fekkee suñu njëriñ ak njaboot gi yëpp sama mag yeeg sama rakk yeeg yëpp fekkee sama njëriñ bu soobee yàgg xam nga di nuyu famille omarienne bi di nuyu Thierno Madani Tall bu baax a baax Thierno Basir Tall xale bi kii nu xalifa bi ñu ngi koy ñaanal yàggal ko fi bàyyi ko suñu kanam vraiment di nuyu kilifa diine yi nekk si réew mi yëpp kilifa aada yi di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk si prison bi di ko teg si loxo Ousseynou Bey di ko nuyu bu baax a baax Zenda di ko nuyu di ko teg sa loxo di nuyu gars yëpp waa Camp Pénal Forbe waa Rebeuss ñëpp maa ngi di nuyu bu baax di leen seet di leen ñaanal yàgg jàmm ñu génn foofu ñu nekk si wàllu hôpital yi maa ngi di ñaanal yàgg fëgg seen bopp xam nga di ñaanal ñëpp di nuyu képp kuy bëggee Bulldozer te nekk si diaspora beeg nekk si réew mi yëpp maa ngi ziar bu baax a baax di nuyu tey fii nga ma fekk tey ji mu équipe Malika Mboga voilà di nuyu ñëpp. équipe bi ni ngeen di demee chaque jour liggéey bi ni lay demee. waaw équipe bi moom xam nga xale yi dañuy liggéey chaque jour dañuy liggéey booy ndaw yi dañuy contact chaque jour xam nga ñun dañuy entraîner dañuy contact aussi chaque jour fii moom équipe bi moom heure boo ñu fekkee dañuy contact ñu ngi liggéey xam nga te déggoon nañ quoi amuñu benn programme macha allah. dafa mel nag gisuma fi benn mag de amul benn mag bu nga xam te ni mu ngi leen di encadré loolu du xaw a métti wala. non ankay am na mag yu nekk ku ci mel ni mooy booy mat ka suñu mag la fii nga nekk waaw xëy na dafa mi ngi waxoon na ma mi ngi ñëw xam nga xam naa daa am fu mu jaar wala yooyu rek mais fii ñun ñoo fi nekk xam nga te ñu ngi am nañu ay mag suñu ay coach am nañu ay coach ay mag yu fi nekk yoo xam ne ñu ngi teg si yoon waaw vraiment. le 16 nga am ci combat sa diggante ak Ndigal ginnaaw bi nga jógee ci combat dugga jëmaat ci combat encore nan ngay préparé Ndigal ak lan moo la ko jëloo. waaw comme ni ma doon préparé xam nga man moom xaga gaa te damaa nekk si yoon te xam nga
waaw waruma toog di xaar. loolu moo tax bi ñu jugee si combat bi parce que man ak Giro Seck parce que di ko ñaanal yàgg tan xam nga di ko ñaanal yàgg tan bu baax a baax a baax. xam nga si yooyu ku ne xam ne dëggal neexul nga ñëw war a bëre. def choc daal di damm. xam nga ànd ak sa ngor ñëw noonu xam nga ñu jox ma victoire ma dem remplir sa contrat xam nga loolu yombul bu doon man nga dama ko def. bu doon man nga damay ut médical. voilà faju ba wér soog a ñëwaat. xam nga mais moom dafa def loolu pour xam nga génn si bis bi mu jeex. di ko ñaanal yàgg tan bu baax a baax a baax bi ma si jugee tamit tooguñu parce que Balla Gaye moo toog ak sama benn grand bu naan am di ne ko waaw Balla Gaye 2 si boppam ne ko Bulldozer ak kii combat ga ak ndigal combat ga si nga ma am di woo Balla Gaye wax ne ma yéen ñaar combat ga man ko aywa man moom pare naa waaw man moom ku pare pour bëreeg man nga pare naa pour bëreeg yow xam nga noonu ñu waxtaan mu ne ma dinaa ko bàyyi après si nga ma bàyyi ay woo ma dem fa xam nga ñu toog waxtaan d'accord si ay kàddu nga am ji taxaw vraiment. kon su ma la déggee daf mel Balla Gaye 2 moo taxawal combat bi. waaw bokk na si li ko taxawal parce que moom moo ñu njëkk a woo di wax si combat bi waaw xam naa ne moom moo ko wax Baye Ndiaye tamit voilà. adversaire bi loo yàggoon bëgg a bëre ak moom la wala tey dalaa dab ci lépp rek ci bëgg a bëre. ah non non du yàgg a bëgg a bëre moom sax man xagaatuma ko woon sax maanaam wi mu ma ko woon sax samay adversaire waaw wi mu ma ko woon sax samay adversaire wax dëgg yàlla xam nga gimoon naa ñeneen ak ñeneen xam nga yee mais du question que dama ko gimoon wax dama taxawoon pare pour bëri moom bëgg dara. ok mais jël ndigal ndax xam nga ndigal avant nga koy jël. waaw ndigal xam naa ko baax a baax a baax champion nga ndaanaan nga yàgg na si gàmb yàgg na si yoon bi xam nga def na ay combat yu bëri tey day daan suba mu daanu xam nga loolu kese nga nekkee si yoon bi. day daan daanu waaw day daanu tey nga wax naa ko keroog mu ne góor mooy wërsëgam man ko sa wërsëg yaatuwul waaw ma ne ko kon sa wërsëg mooy yaatuwul waaw man 15 combats gaa def 15 combats waaw am 13 victoire 2 défaites voilà sama palmarès bi ma am néew na samay morom yi ko am def 15 combats def 13 victoire 2 défaites bëriwul sama morom yi ko am mais nag ñi ngi sant yàlla bu baax baax yàlla moo ñu ko defal te incha allah gëm naa ne man ndigal mooy 16e combat mooy sama 4e victoire incha allah. mais ginnaaw nag day daanu mais tamit xam nga ne daanaan la bërikat la day xeex. waaw jàmbaar nga ndigal moom day ñëw jàpp taxaw. di nga déglu waaw day ñëw jàpp taxaw nekk nga boobu sànni taat bi si ginnaaw di nga déglu xam nga te ñun moom dañuy bëre ku nekk yow ba ma fekkee sugar simple gis nga ku nekk ñu dajal di bëre ak yow xeex bi tamit gis nga waaw mosu ñoo annière suñ benn moromu góor waaw sama morom bu ma mës a dajal attaqué naa la sama morom bu mës a dajal song naa la xam nga kon yaakaar naa ne ndigal li ñuy def rek mooy liggéeyal ko lu dëgër liggéeyal ko lu wow koŋ waaw ñëw indil ko bu soobee yàlla nga 16 ku ne xam ne nga 16 journée bu mag la mais di bëre ak ndigal Bulldozer day wàññi liggéey bi mu doon liggéey wala préparation bi mu doon préparé yeneen adversaire yi wala da koy yokk non damay yokk yaa nga xam ne combat bu ma jugee damay gën a yokkaat entraînement yi te boo xoolee bi ñu jugee si combat bi Général Malika mi ngi doon préparé xam nga le premier bi xaw ma yaakaar naa waaw ñu jugee si konne yaakaar naa dañoo noppaliku benn fan rek après tàmbaliwaat nekkaat si entraînement yi bi ñu ci jógee dem armée tamit mi ngi doon préparé si diggante bi sax ko combat bi taxaw ñu nekkaat si entraînement yi continué ba nii chaque jour ñi ngi liggéey matinal bi mafia bi ñooy nekk matinal bi di entraîné matinal ñooy entraîné salle xam nga ngoon gi ku nekk dem sa écurie voilà. nee nag fii demi-finale la fi signé woon a yéen ak finale mu daan armée pour demi-finale war a finale ak Général Malika daw bàyyi ko fi dem jël ay ñoom Forza mais ba tey tamit da ngaa bokk ci li mbir da la ciy boole. non xam nga loolu moom day sóob rek parce que tey boo xoolee moom bi muy daan armée bi mu daan boobu armée mi ngi amee zone armée su opération nga jógee ñëw bëri armée dafa tane opération rek yaakaar naa combat bi mi ngi ko entraîné mais armée bu tane dëgg xoolul sax ay ndigal armée bu tane dëgg xool bi muy bëri ak armée mi ngi amay programme zone wu armée boobu entraîné wul sax biit gars yi wagee tax dañ ko doon forcer contact bi du ko day ñëw bëri benn combat ak contact pare dañ toog ne ñu wax ba sonn mu ne du non tànkam yi xam nga noonu mais yàgga def mu ne day forcer noonu dem bëri ji dem xam nga yàgga def mu ñàkk xam nga kon yooyu du kii xam nga gàmb da ngay gis sa morom man du ma armé yaa ngi dégg samay tànk méttiwul samay goxo méttiwul dara jotuma bu soobee yàgga boobaa nag dañu xam man ak moom ah li muy wax nii maanaam wax jooju muy wax noonu bis ba nga seet dinaa ko wan ne ko ne bu njëkkee woon si man du tudd sax turu Malika waaw turu Malika sax du ko tudd di bay wóor na Alxuraan kenn fa ngay jaage di musu waa Malika kon ci combat bu soobee yàlla mais dafa mel ni ak moom nag dafa mel ni dafa am règlement de compte parce que tey même bu dee face à face sax yaa moom day xaw a métti lan la non moom moo nekk comédien rek xam moom day kii moo tax mu tuddee ko nguri ba pare waaw théâtre kat bi nga tuddee nag vraiment neex ko xam nga daa tuddee xam nga dafa nuroo nguri waaw nguri dafa rafet waaw nguri dafa rafet macha allah xam nga gàttaay beeg jugaay beeg wax xam nga wax ji waaw dafa ndugg ak nguri waaw mu tuddee ko gisoo keroog mbaxane nguri sax la sol ñëw signature ak verre yi moo tax mu tuddee ko xam nga xëy na nag loolu dara nekk si man damay kaf rek dañuy comédie rek xam moom comédien la mais nag na la de waaw
te nee li la mer yëpp le siège la koy wan. waaw loolu laa bëgg nag dama bëgg nag mu ñëw maanaam li ma koy tooñ yëpp mu merci ñëw wan ma ko le siège bu soobee yàlla mu duma ko daan ko way ndigal loolu laa sëkk ak moom de ak bi sif génn suñu diggante mu duma ko daan ko ba yow man dama nekk si yoon man dama nekk si yoonu làmb xale ga mbërikat yaakaar ma waaw moom nag xale la nekk ci yoonu lamb. non moom Ampleur bi nekk ci wetam di ko teg ay coono yu métti. ban Ampleur nee na fi mu toll nii Balla may ko jàmm salaam. waaw ban Balla moom Balla kay mag ko yenn mag yi de Balla bu koy magee ko sax juróomi at bëriwul. yow ndigal Maguette Seck bokk nañ ñoom ñoo fondé équipe Balla Gaye naan mooy ay ndigal waaye yow ndigal Maguette Seck sama grand Maguette tooñaaga Maguette Seck sama grand ga sama xarit ga ñoom ñoo fondé équipe bi. waaw ñoom ñoo fondé équipe kii école de Balla Gaye. waaw ñoom ñoo fondé école de Balla Gaye mu naan ay petit Ampleur ñàkk fay ba dee mais nee na nag na nga téye sa tànk biir géejawaay ndax fi mu lay gis warul fa gis te waru fa dugg. waaw xam nga géejawaay moom waaw moom moomu ko man biir koñam sax dama fay ñëw wetu këram biir koñam sax wetu këram gaa wax ni damay ñëw foofu noonu dama fay ñëw xam nga te sama yoon ne aussi parce que man gi may lijjanti damay dem lijjanti ko waaw dama am sama benn xarit bu jigéen bu nekk foofu boo xamante ni damay ànd ak sama benn xarit bu naan pël di fa dem des fois fa ñuy dem reer yi xam nga yooyu ngay wax te xam nga yooyu moom du ma si nekk di ko détaillé xam nga di si tontu wala affaire yooyu parce que ku ne xam na ne moom xam nga day wax rek xam nga waaw day wax pour neexal rek day wax pour neexal wala wax pour sànni xeer mais man li mu wax dëgg la de nee da nga fa am benn jéeg booy serloo boo génnee Malika ni yaa ngi dem entraînement wala yaa ngi uti gàllaaj ñëw tëdd foofu di laqatu di serlo day soo dama am sama benn xarit boo xam kagidu boo xam te dañuy ànd foofu xam nga si benn foofu noonu suñ benn femme boo xamante ni nit ku baax nga xam nga di ko nuyu bu baax a baax a baax ku baax dañ fay dem day jaareet dañ fay dem xam nga toog mu tibb ñu gar ba suur toog waxtaan jóge fa ñibbiwaat dafa am nag benn mbër xëy na bu dëkk foofu noonu boo xam ne ñoom ñoo bokk écurie xëy na moom moo leen koy wax moom moo ne Bulldozer day ñëw fii toog mais ndigal musuma faa fekk ndigal musuma gis foofu noonu comprendre nga xam nga tey ji koo mës a gis foofu yow xamoo bi mu fay wut munoo wax bi mu fay jugé tey ji mbër boobu mën na dem foofu yàq der yaa ngi dégg waaw dama ne mbër bi dëkk foofu mën na dem seen écurie xëy na yàq der yaa ngi dégg du ma ne sax sama der ngay yàq mais der ko jigéen ko lay yàq parce que waaw wax yooyu mais yooyu moom yaakaar naa ne ay détails la waaw yooyu moom duñ ci tontu ku xam Bulldozer ku ko xam kenn xamee ko si caaxaan kenn du dox si mbedd xamee ma caaxaan kenn du dox si mbedd ba gis ma si ñàkk fayda kenn musuma gis ay soirée kenn musuma gis ay yeneen du yàgg dimbali na ma sama yaay dafa ma ko doon wax ne sax ma génn àdduna dafa ma ne yàgg dimbali na ma man sama àdduna ba sama taw bu góor bi du tux musuma koo gis mu tux musuma koo gis mu naan musuma koo gis mu sàcc musuma koo gis mu fen te yëmbal tali marin gaa juddoo xam nga fii gaa juddoo si xut bi gaa juddoo fi mu gën a méttee yaa ngi dégg di ànd ak samay morom dund ko fii gaa dundee man fii di fréquenté mbëbës xam nga fu ne ma fréquenté ko gën a ma def ko waaye musuma sàcc musuma dem di fen musuma tux musuma naan comprendre nga te loolu nag sant yàlla la xam nga moo tax ma nekk sportif bu réussite yaa ngi dégg mais comme gi may wax rek man réussite men nga mais bandi du ma yab voilà yàgg na non ndigal du bandi waaw ndigal moom du bandi xam nga yooyu muy wax noonu xam nga nit ku nekk wax xamalu sa morom bu ko neexee nga wax ko moom fii ngeen dem Arbouga di fa tourné émission jàkkaaroo ba pare bi jàkkaaroo bi jeexee mu génn dugg si dus bi di tux non ndigal du tux ndigal du laal barki sagaatul fatixa day tux barki sagaatul fatixa gaa la waatal day tux barki sagaatul fatixa day tux dugg si dus yi foofu noonu tux ba pare ñëw di wax ñun affaire xeeñ non ñuy tux ba du ma ko wax tux ba pare xara ñëw xam nga am na yoo xamante ne boo ko tuxee rek boo ñëwee boo waxee day xeeñ mu xeeñ moo xoo ko rek mu daw génn di Youssou Ndour mi ngi fa moo ko Youssou Ndour di ko war naa ko taxawal muy daw di génn sax jegeetul nit ñi parce que affaire day xeeñ xam nga man nag réussite men nga toxu ma naanu ma sàcc ma feru ma yaa ngi dégg moom nag mooy tox na gérer ay affaire am mais nag nee na yow da ngay dem ay Inde ak ay Nigéria di ut ay galaaj mais man tey maa ngi ko fekk Almadies kër Sëñ Abdallah Diouf mais moom tamit fonk na combat bi de ma bagage yi ma fa gis moom gars yi ñu ngi lay préparer de waaw noonu nga xam moom ku nekk da ngay dem fi nga wóolul rek nga xam moom ku nekk da ngay dem fi nga wóolul xam nga dem fi ngay ñaanee xam nga ku nekk da ngay dem fi nga wóolul daal waaw man fi ma wóolul dama fay dem comprendre nga waaw ñoom Sëñ Abdallah Diouf ak ñoom ñëpp mbër yi dañ fay dem mbër yu bëri dañ fay dem xam nga wax dëgg yàlla xam nga ñooñu amuñu dara gu ñu leen di rapproché ku nekk daal mbër bu nekk si ki nga wóolu fa ngay dem ñaan ko waaw moom fa nga wóolu fa nga xagaat ne xëy na bu demee yàgga surgal ko fa ngay dem noonu nga rek te yooyu moom wax dëgg yàlla du dara si gàmb en tout cas gàmb moom ak bi day sif rek génn suñu diggante bu soobee yàlla bis ba waaw Sëñ Abdallah Diouf du dugg man ak moom ñooy des si géew ba man tamit ñi ma wóolu di fa dem duñ dugg
man ak moom ñooy des si géew ba. loo koy def. waaw incha allah rabbi du ma ko daan ko comme ni ma daan bëree rek dox sama adversaire bi ak bi nga génn sama ci diggante ak moom. ma dox si kawam du ma ko daan ko. man ku ne xam ne ne amateur yi moom. yaa ngi dégg maa ngi seen mbër combat gi mu gaaj gaa koy def. kon combat bi ñu ngi xaar mu yàgg wala. non nu mu mënti mel baax na man lépp gaay pare man combat ak rek yëpp parce que moom des fois day bëri combat yi yàgg. waaw moo tax man damay liggéey bu baax a baax surtout si côté résistance force xam nga ak physique dama si liggéey bu baax a baax waaw mental bi moom baax na xam nga yàgg dimbali ñu siwal ay sportif gañ moo tax làmb bu ñëwee rek ni mu tegoo rek mën nañ koo bëree te yàgg dafa ma dimbali si benn côté si làmb mbër làmb ñett yi da ngay am fit mën a bëre da ngay am fit mën a song mën suñu ko songee yaa ngi dégg am doole yaa ngi dégg mën song mën bu ñu ko songee am fit si digg géew xam nga te loolu yàgg dimbali nañ si ñuy bëree ñaari gox di bëree ñaari tànk te bu soobee yàlla lu mu indi dina ko fekk bu soobee yàlla. fan nga toll ci wàllum wàccaay bi ak ci mobilisation bi ak lan la ñuy xaar ci Bulldozer ci li war a jóge Malika benn baraak bu jëm arène nationale. waaw ñu ngi si nag bu baax a baax te ku ne xam ne ramb jamono ji moom booy wax crème ramb dëgg-dëgg da ngay ñëw diggante Malika yëmbal xam nga booy wax crème ramb dëgg-dëgg parce que fii équipe yi nga gis nii gis nga ay ñoom Bouba su may rak ñu ngi fi ay ñoom Fat ak yu Fat xam nga ay ñoom Bulldozer 2 boo yëpp a ngi fi ñoom cukk mu tàkk xam nga ñoom Baye Sam boo yëpp a ngi fi wax dëgg yàlla ñoom Cargo booy Malika ñëpp a ngi fi tey boo xoolee côté bi yëmbal xam nga ay ñoom Diop 2 ñu xam nga ñooy entraîné suba gi xam nga ñëpp a ngi fi booy si booy samay rakk gaay wax xam nga booy yëpp a ngi fi ay ñoom kii nu mu tudd Kirikou yaa ngi dégg booy yëpp a ngi fi xam nga ñun moom fii moom yaa ngi dimbali ni ñun ñëpp a jàmmoo amuñu programme suñu biir ñun ñëpp ku ma si neex damay dem seen équipe man fu ma neexee te équipe bu ma neex gaay dem entraîné xam nga loolu moom sant yàlla nga quoi si déggoo boobu noonu ñun suñu biir côté bii nii moo tax ñun combat bi dañ koy waaj bu baax a baax mobilisation bi nag xam nga ñu ngi siy woo waa Malika yëpp waa Mbëbës surtout waa Mbëbës booy nekk foofu ñoom Mame Balla maa ngi di nuyu bu baax a baax di ngeen bëggee di ngeen wax ne combat bi seen combat la waa Malika yëpp yëmbal Malika dañu war a jóg soutenir ma bu baax a baax jàppale ma bu baax a baax parce que man Malika gaay représenté xam nga te dama si nekk ak fierté nekk doomu Malika tey ji aw ma xaadeeg seen si kenn ñëpp gaa sekkal jàmm ñëpp gaa amal jàmm kon tey su may bëree ñëpp dañu ma war a soutenir te am naa si yaakaar bu baax parce que ramb ji passé ku gis nañu mobiliser xam nga di nga xam ne xam nga dañ bu ñu amee tuuti jàppale rek incha allah rabbi lépp dina baax bu soobee yàlla. tey Ama Baldé ak Franc face à face ni mu jeexee yaa ngi fa woon noo ko dundee. waaw non ni ma ko dundee mooy ramb ga rek xam nga ramb moom loolu yàgg na si. ramb moom sport la loolu yàgg na si. dafa gën a jaay combat bi sax pour man. dafa gën a jaay combat bi waaw xam nga parce que signature bi jeex na Ama Baldé am lu mu sànni si suuf xam nga Franc sotti ko ndox xam nga ñu tourné xeex. mais sa gis-gis yow Ama Baldé loolu mënu sànni intention pour mu dal Franc la wala. ah non parce que bi muy sànni sax xool ko. waaw mais ramb nag noonu nga de. man mi suñu ma joxoon ma war a sotti ndigal dama ko koy sotti. waaw ramb moom noonu même su ma àndee man kat sax dinaa ko sotti. looy wax Baye Ndiaye. waaw Baye Ndiaye di ko nuyu rek di ko nuyu bu baax a baax xam nga di ko moom ku baax nga ak Aziz Ndiaye di ngeen nuyu bu baax ay nit yu baax gañ vraiment man kiiw ma woon ak ñoom mais bi ma toogee bii passé xam bii gaay soo ko xamante ak ñoom waaw mais bi ñu toogee waxtaan xam naa ne nii ay nit yu baax gañ di ngeen remercier bu baax a baax di ngeen wax ne gàmb ji liñ ci bëgg xam nga ak liñ ciy wut yàlla na ngeen ko yàgg defal ngeen jàmm dafa ngeen teraanga ba duñ mës a ñee kenn si àdduna di ngeen nuyu bu baax a baax di ngeen ziar du nuyu Malika yëpp waaw incha allah ñu ngi koy waaj nag bi nag ñu ngi waaj open presse bu mag si stade Malika bi fii bu soobee yàlla waaw ñu ngi war a jàpp bis nag si semaine bii nii incha allah waaw parce que président stade bi ñuy xaar mu jox ñu jour si semaine boobu xam nga waaw ñu ngi woo ñëpp nag di nuyu ñëpp di nuyu àdduna xam nga di nuyu ramb ji nag maa ngi siy woo mais ma woo tuuti rek xam nga maa ngi siy woo suma grand xam nga suma lépp xam nga muy ki nga xamante ni mooy Ahmadou Bamba Seye borom sa fat si event maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko woo suma papa Ndiogou Sow xam nga ñu ngi ko siy woo bu baax a baax di jaage nag Paul Douanier xam ne yaayam dafay bàyyeekoo dëkk suñu koñ di ko ñaanal xam nga yàlla xagal si àjjana yi gën a kawe di ñaanal Paul xam nga yàlla defal ko jàmm bu baax a baax moom sama mag la suma lépp la xam nga di woo ñëpp ñoom Zoukana booy yi nga xamante ni dañuy ñëw di ma taxaw di ma jàppale ñëpp maa ngi di waa mafia canalisé bi booy yi maa ngi di nuyu bu baax a baax di ngeen ziar xam nga gars yi nga xamante sama waa parcelle inter 12 inter 14 xam nga gars yëpp maa ngi di woo waa inter 12 sama booy may tëggal Aziko ñoom baas maa ngi di bëggee bu baax a baax xam nga di bëggee ñëpp daal di bëggee àdduna di bëggee képp di bëggee Bulldozer waaw mooy Ndiogou Sow kooku moom combat bi passé yaa xam ay millions yu bëri nga yëkkati teg ko si table ji jox ñu préparé di ko nuyu bu baax a baax Ahmed Touré tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax doom yaay partie 6 maa ngi koy nuyu bu baax gis naa taxawam si man quoi xam nga gis naa taxawam si man gis naa ko ñëpp di nuyu bu baax a baax di ñaanal yàgg Talfa xam nga defet yi yem fi yàgg def question boobu tamit gars yi bëgg nañ ko xam de sa diggante Talfa lan la
Talfa suma rakk ga ñoo bokk ndey ak baay waaw kooku ñoo bokk ndey ak baay suma rakk ga di ko ñaanal yàgg xam nga mu amaat ay ramb yu ëpp cër ramb yi mu amoon yàgg may ko si ay ndam yu kawe parce que moom champion ga boo xoolee ramb ñëpp ko bëgg Talfa kenn bañu ko ramb ñëpp ko bëgg xam nga di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ba di ko wax ne champion ga nga tegwaat si yoon bi nekkaat si ànd ak ay mbokkam nekk si gi mu war a nekk incha allah dina baax kon mbégte ak kontaante Aliou ci képp ku ñu doon suivre rek ci ETDR Média tey ki ñu jël ci woon fii ci Malika mooy Bulldozer war a bëri ak ki nga xamante ne bi mooy ndigal ginnaaw dégg nga ndigal kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko waaye tamit comme li ñuy wax rek ku fóotal mbët tamit da nga roccil bar dégg nga tamit Bulldozer tontu na ko ci li nga xamante mooy ci wàccaay bi ak ci préparation bi loo ci mën dégg daal combat la bu nga xamante ni combat bu neex a neex ndax ñoom ñaar ay adversaire potentiel lañ tolloo nañ ci taxawaay tolloo ci bëre tolloo ci xeex muy combat bu neex a neex kon di jaajëfalaat bu baax a baax a baax waa Alburax ñi nga xamante ni bi ñoo tëgg làmb ji muy Baye Ndiaye ak Abdou Aziz Ala Ndiaye di wax le 16 incha allah ci kàttanu yàlla du yomb di wax jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tuuti askanu sunu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique bu ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal